asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokki téléspectateurs yi Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi ci màggal gi nga xam ne mooy 18 safar di édition 2025 ñu ñëw fi nga xam ne nag mooy kër Serigne Bassirou Mbacké Typ moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou di ko ñaanal bu baax suñu borom doole ay leeram tawam bi fi nekk nag di Serigne Cheikh Abdou Mbacké ñu ko ñaanal bu baax yan bi nga xam ne yanu na ko ci liggéeyal Serigne Bassirou Mbacké Typ suñu borom woyofal yan bi ba matale ko ba am ci ndam barke borom Touba. ñii ñu jàkkaarloo nag ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Bassirou Mbacké ba noppi koo gis daal di ànd ak ki nga xam ne nag mooy Cheikh Abdou Mbacké ci liggéey bi li ñuy wax rek liggéey suñu Touba bi moom tànk yi kanam rek la am waaye amul tànk yi gannaaw kon dañuy jox jëwriñ yi nga xam ne mooy Serigne Alassane Ba bu ko defee rek mu andi yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yi soññee lay doon waaye kaddu yoo xam ne dañ ko mën a barkeloo ci ak soññe waat ci mbokk talibé yi ci bis bi nga xam ne mooy bisu Seexul Xadim bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di siyaare bokki talibé yi fi teew yëpp di loo xam ne lu rëy la ci ñun waaye nag wàcc nga ndax site bii nga yor muy Jàngat TV njabootuk Serigne Touba gi rek ñoo ko moom ba tax heure bu lu mel ni xewee nga yaatal ko ba adduna sépp jot ci di ci jariñu kon noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu boroom gën a barkeel liggéey bi gën laa taxaw ba lii ngay def nga yaatal ko ba sunu boroom gën koo dooleel noo ngi feggoog bokki taalibe yi fi teew yëpp buñ ci jiitalee si Moustapha Diop mii nga xam ne ni nga ko waxee woon waxtu bi biig rek di koo xamante ne bii jàmbaara lool ci liggéey bi rawatina kër gii nga xam ne ci la ñu nekk muy kër Cheikh Mouhamadul Bachir mu feggoo ci nag ak ñii nga xam ne ñoom it ñooy kilifa yi nga xam ne moom ñoom ngeen gis xëy na yëf yi daf ñu xaw a bett sax waaye genn wàll gi ñu ngi ci biir kër gi nekk ci biir liggéey bi waaye jëwriñ yii ngeen fekk ñu taxaw nii ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi Serigne Bassirou Seck mi ngi nii di ko xam ne moom tamit doo ngay laxasaay moom mooy seen jëwriñ ak seeni soxna ñoom ñëpp ñu ngi ci biir waaye bala ñoo def lenn ci biir waxtaan wi mooy ñu ñaanal ki nga xamante ne bii mooy saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu wér ak njabootu Cheikhul Khadim gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ba liggéey bii nga xamante ne bii moom la murid yi di damoo waxtu wu ne mu di ko def ci liggéeyal ko Serigne Touba sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg koo taxawee ba sumbaat yeneen ni naal te ànd ko mbokki taalibe yi noonu la ñuy ñaanale sunu jàmbaar ja sunu yaakaar ja kenn dul fàtte mu Cheikh Mouhamadul Bachir Serigne Moustapha Serigne Bassirou day jëmm joo xamante ne bii ku neex a waxtaane la ndax li mu def ci askanu murid yi def ko ci yoonu murid waaye def ko ci biir kër Serigne Bassirou gii foo lamb da nga koy daj foo xool daal di ciy teg sa bët mu taxawu taalibe yi dimbale leen teete leen yar jëmm yu mel nii ba ñu mel nii ba mbooleem tey foo ñu taxaw ne sëñ Bassirou ma yar doo laajte kan mooy sëñ Bassirou kon sëñ Bassirou yàlla na ko sunu borom dolli leer waaye mu bàyyee na koo xamante ni bi ne ku mat sëkk la muy Cheikh Abdoul Hakim Mbacké Cheikh Abdoul Hakim Mbacké jàpp ci liggéey bi fa mu ko fekkoon da koo sof yéega ko ba mu gën a kawe lool ànd kook rakkam yi ànd ko ku mel ne sëñ Cheikh Mbacké noo ngi koy siyaare bu baax mu ànd ko ay rakkam sëñ Moustapha Bassirou sëñ Fallou ñoom ñëpp bu ñu limee dañuy jum waaye ak soxna Ami Rama Mbacké di ko xamante ni moom it du ne jigéen dong laa mu ànd ak ay rakam feggoog ñoom ànd ak sangam bii muy Serigne Moustapha Diop ñu taxawul liggéey bi taxawu xale yi ba liggéey bi mboolem fu ko Serigne Bassirou bàyyi woon liggéey boobu dafa gën a kawe ndax ku ne xam na ne Serigne Bassirou ni fii mu bàyyi woon liggéey bi dafa gën a yokk li nga ko waxee woon léegi nag Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am kon Serigne Moustapha xam naa dañuy gàttal foofu kàddu yi rek di sant Serigne Moustapha mii nag dañ koy sant cant goo xam ni ma ko waxee woon biig rek liggéey bi rëy na lool kawe na lool yitte ji yokk na lool waaye ñoom jëwriñ yi ngeen gis dañ maa jox kàddu gi nii rek waaye ñuy jëwriñ ñoo xamante ni bii sunu borom da leen dimbale wàllu déggéej lañ koy def dana mokk dana tees kenn du dégg kàndak ndax Serigne Touba yi noonu la mel kenn ku ne la nga ci def ni ko Serigne bi waxee woon biig kenn ku ne la nga ci def na nga xam ne bu waxtu wee déwénee da nga boo nattee sa bopp da nga xam ne Serigne Touba rek moo mat a lebal kon sant nañ bu baax gërëm nañ ñëpp xam naa ne soxna yaa ngi ca biir liggéey ba rafet na lool mbooleem li ngeen fi gis ci ay xéewale ki teraanga soxna yi ñoo ko taxawee sant nag bu baax soxna Gàdd Mbacké sant bu baax soxna Maymunatu Mbacké sant bu baax soxna Sali ci gàttal daal Serigne Moustapha lii mooy liggéey bi nga xamante ne bii ci ndoorte rek nga fekk nii ñuy door a taam ñu ngi dëgmal guddi gi
fas ci yéene ànd yàlla na ko Cheikh Abdoul Hakim Mbacké yàgg a woote ànd kook ay rakam ñu ànd kook taalibe yi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk yi kaddu yi nekk day nekk kaddu cant rek maanaam ci bis bi ni mu demee buñ doy nuyu ñëpp di jiite ci nuyoo bi sëñ Abdou Mbacké suñu sëriñ suñu yaakaar ñi nga xam ne sëñ Bassirou Mbacké ci moom la ñu bàyyeel sëñ Bassirou Mbacké nag wax ci moom day jafe lool ndax yaakaar naa ku taxaw fii nii di nga xam ne jaar naa ak yow foo xam si nii say waajur sax jaar fa ak yow waaw am ku wéet ak sa bopp di nga xam ne dafa na loo xam si nii say waajur yi la sukk ji sax defuñu lool kon nag ku nekk maanaam la nga xam ne warloo nga ak moom maanaam kooku moom maanaam ku nekk moo na bay waaram sa ku nekk diggante ak sëñ Bassirou maanaam mooy xool nam koy doxee waaye nag leen rek laa ci xam mooy nekkatu fi de waaye tey jii lañu gën a mënal tey jii lañu gën a mënal nekkatu fi de waaye tey jii nii maanaam fa mu nekk lañu gën a mënal kon nag loolu jar na bàyyi xel lool bis bii ñu bàyyal nag war nañ cee sant yàlla bu baax de ndax lii nii de yaakaar naa bu fi amutoon dina yéeme loolu de lii nii boo amutoon kon nan lay demee kon nag war nañ koo gën a fonkat bu baax a baax ndax ñi fi taxaw ñu ñëpp yaakaar naa ku nekk da ngaa bàyyi sa kër bàyyi sa kër ndey ñëw taxaw fii nii te ku demoon sa kër ndey maam di nga fa fekk loo xam si nii maam xewul yaa ngi fay baawan day teew da ngaa bàyyi lépp ñëw fii kon nag loolu ak cant la rek te tamit jàpp naa ne tamit maam ak gore la tamit waaw man de yaakaar naa li ñu ko mën a fay mooy gore rek gore dong lañ mën a def gore rek ndax moom it tey wax dëgg ku gore woon la de waaw ku mënoon sonn ci ni la te yaakaar naa ñun ñi ku fi taxaw tamit sonnoon na ci yow ku mënoon sonn ci doomu aadama la rawatina waa këram de waaw kon nag nañ gore rek gore dong lañ mën a def gore rek waaw bis bi nag moom bu ñëwee ci bis bi ñu bàyyeel wax dëgg liggéey bi da rafet na lool liggéey bi nag liggéey bi nag ñu ko seq mooy daayira bi nga xam ne suñu bés rek moo ko jiite ak daayira bu mag bi nga xam ne Cheikh Mbaye moo ko jiite ak waa diaspora ci ru Dambay wax dëgg liggéey na ci liggéey bu rafet de boo xam si ne maanaam ren nag moom dafa gën a kii liggéey bi dafa gën a kii dafa gën a yokk maanaam dafa gën liggéey yi passé waaw dafa gën a kawe liggéey yi passé te nag boo koy seet at mu jot day gën a yokk de at mu jot day gën di yokk kon nag nañ gën a dalal xel yu baax gën a góorgóorlu gën a soññante suñu biir waaw te bañ a xeeb dara bañ a xeeb kër gi ndax kër gi ab liggéey nga fi nañ ko fonk kër gi kër gu mag la nañ xam ne kër gu mag la li am ci yenn kër gi moo fi am liggéey baa ngi fi nañ ko gën a fonk kenn nit mënu ko def ñaar nit mënu ko def mbooloo mi rek ñoo mën a ànd def ko waaw nañ gën a ànd gën a booloo gën a takkal laxasaay yi waaw dañuy dellu sant nag maam sëñ Bassirou Seck wax dëgg sa taxawaay rafet na waaw di sant sëñ Baye Ñing ak sëñ Ousseynou Ndiaye ñoom it wax dëgg seen liggéey rafet na lool ci magal bi waaw ak sëñ Assane bi muy toog ak sëñ Cambay ci wàllu jigéen ñi dañuy sant ñoom Kiné Faye ñoom Fatloo ñoom soxna Jorkan wax dëgg ñoom seen taxawaay rafet na ñëpp waaw maanaam daal man de wax dëgg lii moom man de sama bopp laa wax moom man de wax dëgg yemul ma ko leen de yemul ma ko leen maanaam bu jaroon ma jaay sama bopp sax wóoru Serigne Touba jël la ma jaay sama bopp def ko ci bis bi man jaroon na ma loolu man waaw nañ ko fonk suñu bés loolu la ñu bàyyil nañ ko gën a fonk ndax tamit ëllëg nañ sóor ëllëg bis bi ñu dajee ak moom bañ a sëgg quoi ndax lebal nañu loo xam si ne ëllëg yaa xanaa ku dajee ak moom sëgg de yaa xanaa moom loolu moom man de xama foo jëm man de loolu ñaanu ma ko yàlla te ñaanu ma ko kenn nag waaw ëllëg maanaam di dajee ak moom di sëgg wala dara te fa mu nekk de man de am naa ci yaqin ne mi ngi gis lépp waaw mi ngi gis lépp wanu sëñ Tuubaa mi ngi gis lépp waaw kon damay ñamale foofu kaddu yi di sant ñëpp waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu waa Jàngat TV leen ziar di jiital Serigne Moustapha Diop ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp di nuyuwaat waa daayira mu Faatamatul Bichri ak waa kër Serigne Bassirou Mbacké gi yëpp taalibe yi foo waay nekk rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal tamit Serigne Bassirou Mbacké sunu borom dolli ko ay leer sa aljanay firdawsiya di ñaanal tamit suñu jëwriñ ji mu fi bàyyi muy Serigne Abdou Hakim
ñu koy ñaanal yéen bu woyof ci moom toy ak mboolem ay rakam nag bu ñu ci tuddee Serigne Cheikh Mbacke rek day mel ni tudd nañ ñëpp di ziar soxna Gàdd ak soxna May ak soxna Sali seen taxawaay rafet na loolu ci kër gi wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax comme foofu moom daanaka taalibe gars yi wax nañ lépp man li may defaat mooy rek sant tey soññee samay kàddu man foofu laa koy jëmee maa ngi soññaat mboolem kilifa yi ñu ma boole liggéey bi nag comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek du lu ndaw ndax dañ ne koo xeebal ay yitteem rek mu xeeb la kon liggéey bi ñun dañ koo war a jàpp suñ fukki loxo ak juróom ndax sëñ bi jaar naa ñun foo xamante ni wax dëgg yàlla ku ci góorgóorlu rek fayu naar bi xorom si ndax tey buñ mënee taxaw bay wax ñu ñuy dégg gannaaw yàlla jëmam la suñ mënee am mbooloo mi bay toog di wax ci seen biir ñu ñu jox seen nopp duñ jox seen i kaddu loolu gannaaw yàlla jëmam la ndax moo ñu ko tàggatal maa ngi sant daayira Mafaatihul Bichri bi nga xamante ni moo ko sàkku tuddee ko noonu may wax ne loolu nag bokk na ci ndigal yi nga xam ne daanaka moom la ma mujj jox jëmee ko ci mbooloo muy daayira Mafaatihul Bichri bi tur yi moo ñu ko joxe fële ci daara ja kon maa ngi wax fépp taalibe nekk te di taalibe sëñ Bassirou Mbacke Typ nga xamante ni liggéeyal ko rek moo la ñor te tax laa jóg maa ngi lay woo ci liggéeyu daayira bi ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax ndax daayira du lu ndaw ndax waxuñu la lañ cey dajale moom loola moom du dara pañaxitu àdduna la rek mais kii ànd gu rafet giñ cey def ak boole xol yi mu doon benn ak jege yow te giñ ci jege àndu rek loolu rek mooy liggéey bi te loolu noonu lañ ko digalee woon kon ngeen gën a fonkaat liggéey bi bu baax a baax mu bañ a laal suuf ñu xam ne kër gu ne la fa ne taalibe rek ñoo ko fa def ñun nag wax dëgg yàlla ñëwuñu kenn ci sëriñ ndax ki ñu nekkal moom mate nañu ko doy nañu sëkk daal wax dëgg yàlla kon dañ koy ñaanal rek suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko may wax nag di profité loo xam ne dama koy wax saa su ne yàlla seer na ne suñ maaboon maam adduna bi yëpp tasaare waat ko ba mu kii ñu koy sancaat man su may sanc kër sëñ Bassirou Mbacke Typ laay sanc ndax li ma fi ñam xam naa la mu saf te doy na ma kon loolu foofu laay tëjee samay kàddu maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal leen jox seen wàccuwaay waaw kay jërëjëf kon sëriñ sant yàlla di julli ci sangu-sangu yi Seydina Mouhamed di ñaanal suñu buntu ci Serigne Touba Serigne Bassirou Mbacke ibn Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp lu mu sumb suñu borom ba may ko kàttan ak gudd fan ak wér gu yaram gu mu ko àggaleel di sant yàlla bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabil alamin di sant Cheikh Abdoul Hakim Mbacke ak ay rakam Serigne Cheikh Mbacke ibn Serigne Bassirou Mbacke Typ Serigne Moustapha Ba di sant soxna Gàdd soxna May soxna Sali di sant mbokki taalibe bi ñu àndal liggéey bi ndax dafa doon loo xëy bi ne dañ ko bokk te mën ñu ko séddoo muy Serigne Touba te nangu naa ne ku mu ëpp ay at waaye du ma nangu ko mu ëppale ci Serigne Touba nangu naa ko mu ëpp ay at mais du ma nangu ko mu ëppale ci Serigne Bassirou Mbacke Typ dafa doon loo xam dañ ko bokk te mën ñu ko séddoo muy Serigne bi bokk luñ mënta séddoo muy Serigne bi nag kenn ku ne da ngay gën a xëccaat sag laxasaay gën a feddali sa kóllëre man de yàgg na maa nangoo ci ay kàddoom mu ne alal ji du dara booloo doon benn de moo ma gënal lu ma mën di am mu li ak njabootam ak njabootu jàmbur te njabootu jàmbur sax moo ko gënal ak njabootam yàgg nañoo toog fii de mu ñu soññi li ñuy wax kër gu nekk la fa ne taalibe yi ñoo ko fa def moo comme tey ji li ngeen gis kon nañ leen gën a góorgóorlu bu baax a baax di soññi suñ bopp man di maa ngi soññi sama bopp ñi nga xëy ni ñoom laa bokkal sëriñ bi ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax ndax amuñu lu dul moom te li nga xëy ni bi ne nag amoo lu dul moom te suñu Abdoulaye daan na wax naan koo xamul noo koy def nam la def moo tax koo xamul noo koy def nam la def moo tax te ñun de xamuñu nu ñu def sëriñ bi ndax ni ñu sëriñ bi def fu suñu bët xonqee de bu ñëwee ci moom luñ naqaroon daanañu neex fuñ mere bu ñëwee ci moom mu faj suñu mer damaa jëlali biir këram gi de waaye këri jàmbur yi sax la mu fay def ko ci biir këram gii te bala ngaa xam ne sëñ bi aw turam àgg na foo xëy ni ji mujj àgg fi nga dem ci diaspora bi man de xam naa ci dara nga dem ci diaspora bi li ko waa diaspora bi xamee de biir dëkk bi mu nekk Sénégal sax xamuñ ko te loolu day yar gu ko sëñ Moustapha Serigne Bassirou yar ak tàggat gum ko tàggat moo ko may loolu tàggat gum ko tàggat moo ko may loolu kon nag ni leen gën a góorgóorlu ci moom soxna Ami Diop de mi ngi fi yàlla na gudd fan lool yàgg na maa wax de sëñ bi de jox na leen yoon boo xëy ni bi bu ngeen ko wàccu du ngeen réer barki démboo Njaay bi ñu wàcc màggal gi moo ci mujj mu ni sëñ Bassirou teg na leen ci yoon boo xëy ni bi bu ngeen ko wàccu du ngeen réer kon nag fa mu nekk de yàlla na ko gënal fuuf fi mu jóge
bees gën a bees la moo fi nekk de waaye gën a metti lu dafa am dëgg nag bu ñu dee wax ci moom xool yi day tooy lool xool yi day tooy lool waaye nag suñu borom ba de bu bëggee képp ku bëgg da ngay ñàkk te kullu nafsin zaa'iqatul mawt la suñu borom wax bakkan bu ñëm dund ñam la dee kon nag nañ leen gën a góorgóorluwaat gën a feddali suñu laxsaay di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fi mu jóge dëgg la sori na ci bëri lool waaye jëmm xool yeeg ruy de soriwu ci te fa mu nekk nag bu ñu doon fekkoon di bind mi ngi ci kaw suuf di ñu gis ak ñaari bët fa mu nekk moo ñu gis ak fukki bët dañ leen gën a góorgóorluwaat lépp luñ ko jàppoon suñ fukki loxo ñu gën koo dolli man de ñëw ma sama benn morom di sant suñu jëwriñ ji nag bu baax a baax di sant Moustapha Diop di sant Serigne Alassane mi ndax Serigne Alassane de moo ñu féete mag ñun ñëpp waaye bu fi ñëwee de day wàccee boppam ba maaseeg suuf si ñun ñii bu ko neex mën naa tëdd fii ñuy jaar ci kawam di jàll te ba mu ko xamee léegi nag ay at la dëgg la ci kër gi laa ko fekk de waaye la ma gisoon ci moom démb ak bërki démb moom laa gis ci moom te fekk naa ko ci kër gi ba jóge fi bàyyiwaat ko fi jikko jam yoroon moom yor ba léegi di sant Moustapha Diop mi bu baax a baax dëgg la moom bi di nekku fi de ak li muy doon ndaw jàmbaar dëgg la du li ma bokk ak moom suñu bee tax du liñ bokk kër gee tax waaye li ma gisoon ci moom démb ak bërki démb ndax yàgg nañ ci kër gi ñu ñëpp ñu nekk fi daan footballandoo daan fowandoo lu ne ñu di ko def buñu masaane seen sëñ bu mu ñëw dañuy daw làqatu ji kon nag nañ leen gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a liggéeyal Serigne Touba ndax liggéey ku la woo ci kaa ñu liggéeyal Serigne Touba kat bëggal na loolu baax ndax liggéeyal Serigne Touba ne képp ku la woomul jëme ci jëme na la foo waxee ne ñëpp fa lañ bëgg a dem tam muñu nag dañoo am loo xam ne bii ne mënuñu ko séddoo muy Serigne bi kon nag nañ leen gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a feddali suñu laxsaay bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu baax a baax nag Serigne Moustapha di la sant yow it bu baax a baax ndax lii nga def nii kat mënoon na la ci bañ a fekk te bu la neexoon nga def ndax xat-xat yi bari na lool dëkk bi xam na liggéey bi métti na nga bàyyi sa yit yëpp ñëw bu fekk suñu fi ñu nekk ngir bëgg lu baax kon nag yàlla na ko suñu borom def yàlla nañu suñu borom boole ci xaaj bi jëm yàlla nañu suñu borom may gudd fan ak wér-gu-yaram ñu yàgg teew màggale ay at asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi nuyuwaat ñëpp di seeral ñëpp di leen dalal seen site bi di Dianguat TV ñu nekk ci màggal gi nga xam ne mooy 18 safar di édition 2025 ñu ñëw nag fi nga xam ne mooy kër Serigne Bassirou Mbacké Typ fekk fi taaw mu baax bi di Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne moo fi toog ab toogaayam di ko nuyu di ko siyaar di ñaanal waajuram wa rek suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax te moom mii fi nekk suñu borom dëgër ab taxawaayam ba yéene ji nga xam ne waajuram wàcc na ko fi rek mu mën ko ay yeggale lépp ba matale ko ba mu sotti coleet barke borom Touba kon Serigne Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax tey nag Dianguat TV ñëwoon ci bis bi nga xam ne mooy bisu Seexul Xaddim bi mu wax ne sant leen ma ci yàlla saa borom ñu ñëw rek bëgg ay kàddu yoo xam ne rek kàddu yu mën a barkeeloo la ci bis bi barke bala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi nuyu mbokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu eggale ko dañ ànd ko ak moom di nuyu waa Dianguat TV njiit li di sëñ Moustapha Diop mi mbokkum taalibe di liggéey bu am solo moom sànni ci ay kàddu yi cant rek bis bi moom bisu sant la bisu sant nag moom sant rek ci baax li ñuy def loolu day dugg cant gi rek bisu sëñ Touba boo xam ne moom moo ko wootal boppam ngir ñu sant la ko sunu borom loolu nag ànd ko mbokki taalibe bi yëpp at mu ne ñu ànd ko ñuy toog rek jëwriñ yaa ngi nii toog loolu ñu jot a wax ñoom ñëpp ànd liggéey bi dalee ko ci wàccaayee ba ni muy weesoo ñu ànd lépp rek bokki taalibe yi bokki dongay taalibe yi lépp loo xam ne war na ci màggal gi war na ci bis bi ñu di ca góorgóorlu defee ko nañ ko daan defee àndoon ko ak sunu sëriñ Bassirou lu ñu daan def rek tey ji yokk nañ ko loolu nag moom ci cant gi lañ koy dugal rek ndax mbir moom liggéey Sëriñ Tuubaa rek tànk kanam rek la am
lii firndeel na ko ndax luñ def rek bu déwénee danañ ko yokk. jamono naqari na waaye feeñu seeni jëf feeñu benn yoon seeni jëf loolu nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax di leen ñaanal suñu borom ñoom ñii suñu borom dëgëral leen te barkeel seeni mbir ba li ñu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kër Sëriñ Bassirou gii ni ñu ko bëggee suñu borom amale ko noonu ñu ànd ko sant nañ bu baax kàddu yi xanaa day kàddu yu mënut a ñàkk rek waaye kàddu cant la yow sant yow Sëriñ Moustapha ndax jéego yi xam ne ne màggal gi xat na waaye ngeen jug di topp njabootu Sëriñ Moustapha gi di leen nemmeeku di wane liggéey bi fa taalibe yi di amal loolu rek jaar na ko ndax it dana gën a yombal soññee bi ci la bokk dana tax képp koo xam ne amoon na ngànt sax boo liggéey dana góorgóorlu ba donte ngànt la day dem ba ci biir màggalit saa bu ko waxtoom maye mën caa teew soññee la bokk dana soññ it mbokki taalibe yi nga xam ne ñëwuñu te feeñal fi seenu ñaq yónnee seeni addiya ñu xam ne ci ñiñ ko jaarale defal na leen ko ci màggal gi teewuñu waaye ñi teew ñu ngi leen yóbbaale loolu nag wan leen ko dana dalal seen xel dana yëkkati seen yitte danañ xam ne liggéey bi du liggéey bu ndaw ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom rawatina bisam bii lu waay am war na ko ca def ndax it nag bu doon ab liggéey la ñu ne liggéey bu amul perte la pertaa nga mu ci lu ci waaye def bu la borom wuysee di nga am kersa bis bu la fayee rek nga rus koo xam ne nag loolu nga seq ak moom nag dangaa war a jël sa lépp rek sopp ko ci mbiram mbokk taalibe bi ci loolu lañ nekk bawuñu seen dara ñii dañoo te seeni kër ñëpp màggal si ànd seen njaboot jamono ji xat na bàyyiwuñ xel dara ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ñëw boole ko seeni jëf ak seeni ñàq lépp bawuñ dara loolu nag loolu ñu def ak li ñu yéene woon a def yàlla suñu borom kàttanal leen dimbali leen te barkeel leen ba li ñu yéene ci kër gi suñu borom defal leen lu kawe seen jot xam ne yéene ji yàlla suñu borom mottali ko ci barkeel Sëriñ Bassirou sant nañ ci bu baax alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum jërë ngeen jëf. loolu mooy kàddu yi nga xamante si nii moom lañ jëlee fi nga xam ne mooy kër Serigne Bassirou Mbacké ci taawam bi mu fi bàyyi muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké kon ñu ànd rek talal loxo Serigne bi ñaanal ñu bu ko defee ñu jàll ci yeneen reportage incha allah kon Serigne bi ñu ngi sàkku waar ñaan bu baax a baax bisimilah.